sañ sa xale. waaw def lu simple rek. sëñ Mata. waaw sëñ Mata waaw. ziar nañ la waaye tey moom sëñ bi moom. tey moom affaire jeune boy nga def. waaw bon. salaamaaleykum la Grande Royale merci beaucoup. waaw kontaan naa trop si parole bi nga ma jox si plateau bi. di la remercier di la wax déwénati baal ma ak. baal naa la di wax Kër Massar yëpp déwénati baal leen ma ak baal naa leen yàlla nañu yàlla boole baal. ñu fekkee ka ay déwén yu bëri. waaye tey moom programme après tabaski bi bon dafa nekk lu spécial quoi dafa nekk tamit loo xamante ne ñun daf ñu neex trop nekk loo xamante ni daf ñu touché. parce que c'est la première fois ñu def show après tabaski juste pour sargal ki nga xamante ni suñu nit la suñu mag la suñu nijaay la suñu papa la suñu idole. suñu référence muy Ahmadou Tidiane Ba ATB nekk président de l'association des acteurs culturels de Kër Massar nekk grand boo xamante ne ñun daf ñu tette si lépp si suñu carrière musicale daf ñu si dimbali dañu si orienté nekk tamit ki nga xamante ni moom lépp lu mu am rek culture moo ko gënal surtout culture massaroise bi nga xamante ne si lañ nekk mu sooxe trop am ay tànk yoo xamante ne nii foog acteurs culturels yi booloo dajaloo mën a ànd nekk benn sañ boo xamante ne nii ñoo koy doxal te loolu noonu lépp moom ATB joué na si rôle bu important boo xamante ne nii moo waral lii nii waral ak ma nekk benn famille bu extraordinaire boo xamante ni maanaam nga nekk ak gars yi fii nii sax après moo lay gënal nga nekk sa kër parce que fii da nga fiy retrouvé wu da nga fiy gis sa bopp. dëgg la waaw. waaye bi daaw ba di nga play back tey. waaw dañuy yéeg daal surprise daal. waaw xar leen surprise dinañ yéeg def prestation bu nice di woo tamit tout le monde képp kuy acteur culturel nekk si département Kër Massar nga nekk Jaxaay nekk Malika Yëmbal Boun ñu ngi lay woo parce que dafa am loo xamante ne ñun suñu wareef la am loo xamante ne tamit ñun suñu moomeel la te ñun acteur culturel yi ñun ndaw en tant que rappeur en tant que mbaman en tant que danseur en tant que graphiste en tant que slameur parce que structure bi lépp la dajale ñun ñoo war a mën a booloo jël li nga xamante ni mooy suñu ak suñu yelleef ak li nga xamante ni moo war a yëkkati culture Kër Massar ñun ñu dox si def ko jëmmal ko di woo artistes yëpp si loolu noonu di am kontaante trop sax. merci waay di remercier tout le monde merci beaucoup amaat nañ yeneen gan. parce que maa ngi fiy gis waa Mama Africa. waaw sama doom yaa ngi noonu xale yu meer yi waa Mama Africa mooy les jeunes salameurs xale yi nag ku ñu taseel ci génération bu ñu taseel ci ñoom si seeni moroom rek di jëflante ak ñoom xale yi dóor nañ leen ba ñu tëdd jëlal micro bi ñu ngi lay déwénal di la wax baal ñu àq bu baax au nom de toute l'association ACMA di leen wax ne naka ngeen dundee ren tabaski bi ak programme bi nga xamante ne tey waa ACMA organisé nañ ko invité waa Mama Africa. waaw salaamaaleykum tout d'abord ma leen nuyu di leen ziar le nom c'est Mohamed Saleh Cissé artiste slameur orateur plus connu sous le nom de Plume de la jeunesse nekk ci association Mama Africa Xemi Salam di rafetlu ndax ñu nag ak man moom mun naa ne benn famille la te ñoo bokk lépp kon lii dañ koy rafetlu di leen wax deux minutes baal leen ñu àgg baal nañ leen amoon nañ yàlla boole baal mais sañse nga nag sañse yaa ma gën a sañse sama bébé bi merci beaucoup merci allez au revoir waa ñëwal toog ñëwal comme ni ma leen ko waxee woon rek léegi moom tamit ci Mama Africa la bokk waa Mama Africa nag ñoom ak waa ACMA presque benn la parce que bu waa ACMA jugee ñoom tam bu ñu jugee ñoom ñu jokk dama lay bàyyi comme que tey da ngaa bokk ci invité d'honneur yi xale yi dañoo sañse de nuyoonteel saafonte ñi nga xamante ne ñi ngi seetaan direct bi nga xamante ni ñu ngi koy amalee fii ci SM5 TV ak Kër Massar Info. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp maa ngi tudd Abbas Ndoye nekk ci association Mama Africa plus près mu nekk fii nii ñu naan foyer des jeunes de Kër Massar tey nag invité ACMA lañ comme ni nga ko waxee bu baax a baax xam ne ACMA ak Mama Africa moom jàpp naa ne benn la parce que ñoo bokk fu ñu nekk déjà ba pare xamante nañ bu baax a baax te ñu ngi dimbalante si lu bëri macha allah mooy loolu. naka nga gisee programme tey bi. ah li fi nar a xew moom xam naa ne nar na yaañu torop parce que li ma gis nii sañse yu garaaw yi ma fi gis nii daa mel ni Kër Massar ren ñoom ñoo sañse yi yëpp. ñoo sañse wallaay kon dama lay bàyyi nga jug doxantu ba si biir. gis nga nga dem toog teg la say tànk xale wayal la. merci beaucoup. merci. ginnaaw si loolu nag comme ni ma leen ko waxee woon invité yi gan yaa ngi gën di ñëw comme ni ma leen ko waxee woon ça c'est le jeune rappeur c'est mon ex
président gi noonu di nuyoo ñu ngi gis tamit PDG wu Kër Massar Info ñoom tamit xam naa ne après dinañ leen invité fii si plateau bi waaye ma lay bàyyi yow dama lay bàyyi nga waxal sa bopp. waaw Badou loolu la ñuy def waaw salaamaaleykum Kër Massar. Julo lañ koy wax. waaw Julo la nag ma sarax la dugal la. waaw loolu nag nga war a def. waaw defal loolu waaw gis nga waaw. waaw baax na Julo ngi nii kii mooy Julo. waaw man la Julo ñu gën ma xam si JKL nekk artiste rappeur dëkk Kër Massar bokk si groupe de rap bi ñuy wax Two Hot Boys nekk en même temps aussi manager Before Dance en même temps aussi nekk membre ACMA yesaay. Julo naka ngeen gisee programme bi nga xamante ne waa ACMA ñu ngi koy amal tey. waaw comme d'habitude rek ak man moom lu ñu song dañ koy daan te daanaka lii nii dañ ko improviser sax parce que xam nga aussi étant acteur culturel mun loo toog rek te doo def ay activités yoo xamante ne gars yi dañ siy mën a gis seen bopp quoi te ji loolu moo waral tey waa ACMA ñu amoon initiative bi ni pour bégal gars yi ñi nga xamante ne jóge nañ si fête boo xamante ne gars yi am nañ si amoon na coono amoon na lépp ñu def ko rek pour gars yi mën see gis seen bopp gars yi mën a waaw mooy loolu. kon daal tey moom Kër Massar moom du yomb bu naree yomb ñu bàyyi ko. waaw avec ACMA tout est possible. avec ACMA tout est possible waaw. kon nag Julo dañ lay bàyyi ñëw nga dalal la waa ACMA dalal la. noonu la ñuy def incha allah amul benn problème d'accord waaw tout à l'heure loolu la ñuy def incha allah. Yeah.
waaye ak man su ma woowee damay teew dañu bokk lu mu mënta si doon muy daanaan gi ñu doon rawatina Kër Massar gi ñu représenté di ñu demoon waaw mën ci wiiwa mën ci wiiwa mën ci wiiwa mën ci wiiwa bi ngeen kontaan naa lu nga tuddee dama koy def ba ci kanam de sa personne di liggéey ak moom dans un cadre bien défini muy la structure Diagne Events ci cadre boobu noonu nag ñu tegoon fii benn événement di Bercy Kër Massar en avril 2023 ñu nar ko réitérer ren nekk le 21 juin 2025 ñu nar a def fii fête de la musique après plusieurs années disette ñu indi ko fii nar ci ànd képp kuy acteur culturel de Kër Massar d'abord képp kuy doomu Kër Massar. donc comme ni ngeen ko gisee communication bi mi ngi nekk benn communication bu virale ñëpp di ci jot di ci am wàll mais du nekk rek nga daal di koy jël mais da nga koy jël dund ko parce que c'est une affaire massaroise yëfu Kër Massar la yëfu doomu Kër Massar la. parce que liñ ci jublu mooy vendre la destination de Kër Massar parce que ñëpp xam nañ ni Kër Massar étiquette bi dafa péjorative te ku ci nekk ci ñun ñi am na benn rôle bu crucial bu mu ci war a jouer ci kaw loolu nag ñu ne duñ yem ci daal di teg benn événement mais dafay amaale peut-être exclusivité lay nekk ci ñenn ñi benn 72 heures bu koy gunge di coïncider ak les le 20e année anniversaire u 2STV ñu nar fi def seen lépp luy activité 2STV ak plateau dañ ko fiy def à partir du jeudi 19 def fi ay micro trottoir def fi lépp loo xamante ne nii seen programme la dañ koy indi fii Kër Massar daal di gis ay personnes ressources laaj leen ay jafe-jafe Kër Massar def fi match de gala donc après dinañ ku bëgg ci ticket yi boo ñëwee fii ci foyer des jeunes numéro baa ngi noonu Julo ko am auprès de Akman comme Akman a xewle boo ñëwee ci Julo dina la jox ci ticket yi numéro 70 850 16 65 ku bëgg ci ticket yi ku bëgg ci table yi ku bëgg ticket VIP wala gettu bay boo ko jegee diñ ko am Julo wa prévente ñaata la prévente 3000 jour ji junni VIP table 500000 la VIP asamaan 500000 waaw àddina 10 000 asamaan laay jël voilà ñi nga xamante ni bëgg nañ def réservation aussi mën nañu woote ci numéro bi ci kii parce que kilifa yi am na aussi tamit yu ci bëgg taxawaay di jënd ticket pour jox seeni ndaw donc am na ñuy coordonné